بتحنا نأت دار ليلى للهوينا تنالها فشمر فإن القوم بالجد أبرموا ودع حسن ليلى واشتغل بمرامها ولا تلتفت للغير إن كنت تفهم نخ وتحديثها للأجنبي جناية وكن عارفا بالوقت والليل مظلم واو dégg naa ci sunu baay bi ci pir El Hadj Amat Cissé mu ni Cheikh El Hadj Malick mas na leen wax ni na ngeen naan seen diine mu dugg ci seen biir jaxasoog seen deret ak seen yàpp waaye bu leen ko def mukk ndombal baat waaw bu ngeen ko defee ndombal baat rek def musiba waaw xamuloo ni koo dajeel xam sëriñam dëgguwul koo dajeel rek xam sëriñam dëgguwul waaw sama sëriñ ba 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 waaw mooy yow ndax sa sëriñ bi bég na ci yow yow looloo la war a yitteel bala nga koo xulool ci mbedd mi ne la loolu yitteel ba noppi ba moo tax naan ko nag mu jaxasoog sa deret ak sa yàpp moo ëpp doole nga def ko ndombol baat waaw